bismillah tawakkaltu ala Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñoo ngi nuyu képp koo xam ne sunu kaddu dox na ba agsi ci yow muy kaddu soññe yoo xam ne ki koy def génnul ci jëmmi soññe bi te soññe bi dafa jëm rekk ci li nu fi indi te bàyyi nu fi muy jaamu yàlla te wéetal ko. sunu jaamu yàlla nag sunu xol bi am na ci solo lool waaye ab xol dafay dee, ab xol dafay wéradi, waaye ab xol itam dana dem ba wér. def nañ ci ab jotaay léegi waaye dafay mel ne jotaay boobu ku ko dégg itam da ngay dal di laaj fi saase waa kon ab xol bu dee lan moo koy dundal, ab xol bu wéradee bu woppee lan moo koy faj, ab xol itam bu fekkee wér na lan moo koy sàmm ak di ko fekk ci ak wéradi. mu mel ne kon ab xol bu fekkente ni dafa dee te mooy ndab li dafa dëpp kem nii, léegi li ci des mooy ñu jéem a fexe ba mu dipparciku ba yor melo wi. su xase ba yor melo wi rek soog a tataan. lan mooy dippar ñi ndab li? ala bi dikrillaahi tatma innul xulub. tuma innul xulub muy la dilatation du cœur, muy lii nooyal ab xol. yàlla daf ñu ko junj ci zikr nag anam yu bare bari les ko mun a defee. des na zikr di tudd yàlla, muy tudd turu yàlla. zikr ci jàng alquran, zikr ci méditer, mooy di teewlu kéemaani sunu borom yi subhanahu wa taala. zikr ci def salatu ala nabi, zikr ci julli. waaye bépp jëf yu baax ba ci xitma lu mu mën a doon, loolu dafay dilaté te dafay nooyal ab xol. xol nag bu nooyee, bu fekkonte ni nii la def ba muy dëgër, bu nooyee dafay dipparñiku. bu fekkoon aw doj la itam bu nooyee dafay mel ne éponge, te bu boobaa bu duggee ci biir ak leer di am ndox dafay mel ne dafay gannu ndox mi, daf koy xëcc ci boppam. ab xol su melee new doj boo ci defeek leer, te mooy boo ci sottee ndox mi itam du ko jël. waaye nag bu fekkente ni da nga ko di ko nooyale tudd yàlla, di ko nooyale ak jaamu yàlla ci gàttal, bu yàggee dafay dem ba xol boobu nooy. kon xol bu dee des koy nooyale xeeti jaamu yàlla yépp, waaye des koy nooyale itam ziyaare ay nit ñu baax wala ay barab yu baax. mi ngi mel ne oto boo xam ne dafa paan batterie rek, léeg-léeg dafay laaj mu mel ne faw ñu fekk ko fa mas ko batterie pour mu foog a mën a tàkk. am na batterie daa am, mais faw ñu mas ko pour batterie boobu continuer rek di mën a charger. mi ngi mel ne itam batterie boo xam ne dafa vide ba mënutut a charger boppam, nga wëlbati ko déclencher ko. boo ko déclencher mu soog a mën a nag tàmbali di charger normal. looloo waral itam nit yàlla yi di dugg xalwatu. mi ngi mel ne nga jël ñax ak mat boole leen, jël safara teg ci. boo ko bàyyi noonu day saxar rek di dem, waaye boo ëffee bàyyi mun na bañ a tàkk, boo ëffaatee bàyyi mun na bañ a tàkk. mais bu fekkee da nga ëf bi toftaloo rek, da ngay gis ne bu yàggee mu ne jëppit tàkk. jëppit jooju wax la forte concentration bi nga xam ne tuuru yàlla yi ak jaamu yàlla gu toftaloo gi daf koy def. wala nga dugg xalwatu di jaamu yàlla te doo wax, doo gis lu bon, doo dégg lu bon. loolu bu yàggee dafay dem ba xol boobu deewoon mu wëlbatiku dunda laat ko. kon foofu lañ ci yem ci li nga xamante ni moo mën a dundal ab xol. mu des ab xol bu fekkee dafa tawat, lan moo koy wéral? liy dundal ab xol muy wéral ab xol. lépp luy dundal ab xol rek day wéral ab xol, ndax dundal ab xol moo gën a jafe fopp wéral ab xol. ab xol itam lépp lu koy feebar rek bàyyi ko dafa koy wéral. mu mel ni ki kon ni ngay defee lu baax, ndax waroon nañ ko wax ci jëmmi liy dundal xol bi. ndax waxtu woo xamante ni nit kaa ngi def lu bon, bu demee ba nga xam ne xol bi wër naa dundaat itam day gis ne loolu da koy dimbali ci muy bàyyi li nga xam ne mooy safaan boobu di lu bon loolu. waaye bu ñëwee bay faj xol bi itam day bàyyi lu bon di def lu baax. maahi radail rek muhtil fadail daal di am. moo yël manazil bahdal afail. ndab li mënoo ko def te fekk ko ci taqaayam bi nga wëlbati ko di def dara, faw nga dindi li ci taq ba noppi. ab xol bu feebar nii la mel. kon boo bëggee mu wér da ngay dindi lii, te mooy da nga koy raxas ba mu set. ab xol buñ ko raxasee ba mu set, boo dindee bon yi nii lay mel. kon lépp loo ci defati dafay set. dëpp woon na nga dippar ko bu taq,
nga wëlbatiku dindi taqaay bi mu dipparñiku set wecci kon xol bii mooy xol bi nga xamante ne moom la soxla mooy xol bi nga xamante ne moom la ab jullit war a am nga xam ne loo ci def ci lu baax rek daf koy téye waaye bu ko téye itam day doon lu set ñàkk gi mu ñàkk taq dara nga xam ne ndoxum kese la nii amul benn taq-taq mooy waral yow sa bopp xalaat lu bon ak di bëgg lu bon ak di def lu bon dootul nekk ci yow parce que fii lu baax rek moo fi nekk waaye bi mu taqee nag boo ci defoon ndox dafay mel ne lu bon loolu ak lu baax loolu mooy waral nga nekk ci lu baax ba noppi di yittewoo lu bon maa ngi di ko xalaat ak di ko def moo tax boo bëggee am xol bu set wecci dafay mel ne kon nit ki nga xam ne day defi safaan faw mu jéem a bàyyi safaan yi ndax safaan yi bàyyi ko moo gën a nekk farate ci moom muy jéem a def yu baax yi ndax benn bu bon boo bàyyi rek def nga benn bu baax mu des nag lan mooy itam fekk ab xol ci lu bon ak itam sàmm ko ba du wéradi maanaam xol bi feebaroon wér bu fekkee dafa dem ba wér nan ngay def ba nga xamante ne xol boobu mun na mucc ci jàngoro yi mucc na ci waaye naka lay def ba préserver te muy téye wéram googu di ko dem lépp loo xamante ne day dekkil ab xol bu dee dafay dundal xol bu dee lépp loo xam ne day wéral xol bu feebar loolu itam dafay fekk ab xol ci wopp waaye itam dafay sàmm ab xol itam ci wér gi nga xamante ni amee na ko bu ko defee dafay mel ne kon tolluwaay yi benn la ba ñaar ba ñett waaye pàgguteef bi benn rek la te mooy bàyyi lu bon def lu baax te mooy jaamu yàlla te sellal ko waaye da ngay gis ne foo jógee rek fa ca des mel na ni dana gën a yomb waaye itam ñu bàyyi xel ne nit ki boo demoon ba sa xol set itam wala sa xol di bëgg a set itam dafa am koo xam ne nag yàlla daf ko sakk te moom étape boobu moom ci lay jóge nag war a def am congam muy saytaane yaakaar naa dinañ ci def beneen waxtaan muy congum saytaane ndax jàpp naa ne téeméeri nit yu soobu yu nekk 99% yi mosu ñoo ñam congum saytaane ñoom mam bakkan ak bànneex ak àdduna moo leen sonal waaye du saytaane leen song saytaane moom beneen mbir la meneen mbër la itam neneen lay bëree itam lu bokkut ak ni nga xamante ni ñun moom la ñu jorte ne moom lay bëree waaye ay suqam rek la yabal ñuy lijjanti carte gi waaye moom daanaka ci ñu bari 99% ci ñu soobu saytaane mosu leen a song dañ koy tuumaal rek asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu